mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM ni nu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi ci kàttanu borom bi ñu àndaat ak yéen seen émission yoon wi di ci am mbégte ànd akub jàngalekat Dame Mbodj mooy secrétaire général Cusems authentique di it coordonnateur bu FEDER ëmb ay syndicat yi jàngalekat monsieur Mbodj ñu ngi lay ziar bu baax rafetlu teewaay gi. maa ngi lay fay di la sant bu baax Alaaji Assane di rafetlu ñëw bi ma ñëw fii ci yoon wi nga xam ne émission bu mag la Sénégalais yëpp koy déglu di ñaan nag lañ fiy waxtaane jur njariñ. amiin surtout ci situation bi nu toll. jërëjëf Dame Mbodj situation ci réew mi également fekk fi aw tiis ak génnuk àddina Habib Faye ràññiku woon lool ci wàllu aar bi bokkoon Super Étoile ñu koy jaale njabootam yëpp di ko jaale Sénégal rawatina it président directeur général groupe Futurs Médias Youssou Ndour ndax ni mu ko waxee rakkam la nattangoom la woon ci liggéey bi Habib Faye di ko jaale it Lamine Faye mag je di sama soppe di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljana Habib Faye bu Super Étoile. njàng mi Dame Mbodj ak fi mu toll Cusems authentique wax nañ ko yàq jiite waaye ci wàllu syndicat unité syndicale bi mbootaay ga woon seen biir ak bennoo gi faful naaw ak li ñu mujj dund ci xaajatloo seen biir. waaw loolu moom dëgg la Assane gannaaw bi mu nuyoo militante ak militant wu Cusems authentique yëpp ak FEDER di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu surtout jàngalekat yi. loolu ngay wax bés bu nekk ñu laaj ñu ko ndaxte wax dëgg yàlla bu ñu xoolee ci réew yi nga xam ne jàngalekat yi am nañ doole lool mën a changer décision yi nga xam ne mooy am ci biir wàllu njàng mi dañoo boole seen doole def benn dank Sénégal nag féewloo bi bari na waaye nag malgré que pàcc yi bari na am nañ ay kuréel yoo xam ne mooy tax presque bu ñuy wax dañuy am possibilité pëccëxoo du am. donc même avant ñuy organiser élection représentativité donc vraiment naam Sénégal moom division yi bari na muy ci politique bi di ci syndicat yi. mais ni ñuy amee ci politique bi ay coalition yoo xam dañuy boole syndicat yu parti politique yu bari noonu la syndicat yi amee ay kuréel donc presque loolu feeñul lool parce que bu ñu taxawee ci kanamu autorité. kuréel bu ci nekk benn porte parole la am. donc loolu du ci dara presque nit ñee koy wax nii rek. mais bu ñu toogee ci kanamu autorité bi tey jii autorité bu wootee dañ naan FEDER jëlal parole. même bu dee 13 organisations syndicales du ñoom ñëppay wax kenn ay wax. bu dee tamit G6 ñun la même chose bu dee feneen ñun la même chose donc vraiment problème mu identifier intervenants yi. ak cibles yi nga xam ñoo war a wax ak état moom. loolu amul jafe-jafe beneen bi ci am solo tamit interlocuteur loolu amul problème beneen bi ci am solo aussi mooy ci terrain bi. muy jàngalekat yi ci daara yi lalu yéeg yi dugg dóomu yi ñoom ñëpp benn lañ boo demee ci département yi ñun def nañ ay marche def nañ marche à Mbour def nañ marche à Kaolack vraiment def ay rassemblement fii à Dakar mais li ñu jàpp mooy fu ñu mën a dem dañuy gis ne jàngalekat yi benn nal lañ ñoo bokk kër yi nii dëkk ñoo bokk popot yi ñuy def di añandoo di reerandoo di ndékkandoo maanaam benn bopp lañ. même bu fekkee am na ay pàcc yu am ci njàng donc presque loolu. amul solo loolu d'ailleurs la koy won grève bi ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy wax même suñu amee ay ñaari kuréel ñu naan G6 ak FEDER. li ñu jàpp mooy ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy wax. te ñaari kuréel yooyu li ko andi rek mooy gouvernement moo jàpp ni ñii laay waxal du ma wax ak ñii mais li am solo mooy li ñuy xëccoo moom. ak li tax ñuy yëngatu moom benn bi la te ñun ñëpp ñuy jàngalekat ñoo ko. maanaam da nga bëgg a wax ne fragiliser wu leen wàññiwul dara ci kattanu xeex syndicat bi. wàññiwul dara ci loolu te gouvernement moo ko nandagul parce que soo gisee moom bu demee ba yaakaar ni bu xëccee benn syndicat ni ko level sa mot d'ordre yëf yi jeex mooy nandagul loolu parce que du affaire benn nit. parce que jàngalekat yi romb nañ foofu. fi mu toll ni ñoom li ñuy seen ak yelleef yi tax ñuy xeex ni te dinañ ci xuus. li ci am solo du ay kee mooy jiite ak kee moo dul jiite ndax jàngalekat yi comme ni ko français di wax marié wuñu kenn. ku leen fi nekkal nekk ci seen ak seen yelleef ñu ànd ak yow. ku ko defatul ñu won la ginnaaw. kon nag li ci am solo du kii mooy jiite ak kee mooy jiite waaye la tax jàngalekat yi boole seen doole taxaw fippu. taxaw di xeex ak état. loolu mooy solo si waaye nag wax dëgg yàlla ñun dirigeants yi moom dañ leen di jiite waaye ëpp ñu leen xam-xam parce que ñoo bokk diplôme yi am. ëpp ñu leen daraja ëpp ñu leen wut dara. donc bu ñu joxee seen man-man ak seen sañ-sañ topp suñu ginnaaw ni ñu doxal leen mais nag ñoom ñooy wax fi ñu jëm. d'ailleurs looloo tax sa mot d'ordre bi jafee yëkkati. parce que jàngalekat yi ku ci nekk da ngay wax li nga xalaat. bu ñu paree ñu toog pencoo ko ci daara yi. ba ku nekk am nañu jot a levé ku mel ni CELS jëloon pay ci élection représentativité syndicale loolu da nga bëgg wax ne aussi peesewul dara ci biir. peesewul dara lu mu jur gisoo lim jur man sax daanaka dama leen a yërëm ñoom ñooñu parce que boo xoolee ci réew mi presque département yi télé yeeg rajo yi ñu ngi koy wax que jàngalekat yi ñu ngi démissionné ci syndicat yooyu def loolu donc ba noppi taxaw fippu ni ko yow foofee nga bëgg a dem ne yow da ngay lever mot d'ordre bi ñun lever wuñ ñu ngi bokkaat ci ñiy xeex continuer xeex bi parce que loolu ñuy wéyal xeex bi bañ lañ ca waxoon jotaguñ ci donc yow même fekkente ne yow secrétaire général décidé nga lever yow moomooñu donc ñoom ñëpp même fekkente ne moom levé na mot d'ordre bi soo demee ci terrain bi
partout nag ci réew mi. amul benn jàngalekat boo xam ne presque ci topp na ko ci loolu. donc loolu moo tax ma xam ni li am solo mooy ñun dirigeants yi ñoo xam suñu bopp. xam ne nag jàngalekat yi jiitaluñ ñu pour ñu di leen jëmale fu leen neexul. jàngalekat yi ñooy wax ak ñun bés bu nekk ci daara yi dañuy wax ni fii ngeen bëgg a jëm ak fee nga ñun arrangé wu ñu fii moo ñu arrangé gis nga ñun bu ñu defee ni ñun danoo am importance ñun dirigeant yëpp nag laay wax dugal naa ci sama bopp. ba defe ne war nañoo mën a xëy daan ni nañ lever sunu mot d'ordre parce que way pour telle ou telle autre raison te waxtaanuñ ceeg ñi nga xam ne ñoo moom sañ-sañ wi. base bi bu boobaa ñu ngi nax suñu bopp. maintenant radicalisation moom di ak dëgëral ci wàll wu mën a doon parce que nguur gi am na ci wàllam waaye yéen jàngalekat yi arrangé wul kenn am na sax ñenn ci askan wi ñu ne doy na à l'endroit des enseignants bu ma leen ko sañee wax jot na nag ngeen dellu jàngale ji nag. waa xam nga askan wi moom comme niñ koy waxee ñun bu grève bi dee commencé dañuy mel ni ñoom seen yoon nekku ci. dañuy seetaan. buñ demee ba tar comme seen i doom ñooy def examen te examen yi jege na nag ñu tiit. ku ci nekk jóg di wax. alors que ba ñu waree jóg. ca ñooyee nag. waaw non loolu mais non man jàpp naa ni réew mi li ñu war a xam mooy alal ji di dox ci réew mi koom-koom bi sénégalais yi ñoo ko moom ñoo ko liggéey. parce que tubaab dañuy c'est le travail qui produit la richesse. donc liggéey mooy indi koom-koom. donc moom loolu ñuy liggéey ñoom sénégalais yi leen dénk nit ni ko yow doxalal kon sénégalais yi bu ñu gisee ne pëccëxoo am na ci njàng mi waru ñoo toog. ba yëf yee jaxasoo ñuy doog a joxe seen xalaat may wax ne aussi jàngalekat yi dañoo bokk ci réew mi nag. parce que sénégalais yooyu naan jàngalekat yi arrêté leen te jàngalekat yi di xeex seen àq ak seen yelleef juñ leen xañ ñooñee ñoo leen di loué ci seen kër yi buñ demee ca marché ba ñoom ñoo leen di jaay. te ka leen di loué bu jàngalekat bu fayul ñu toroxal ko génne ko moo ko njabootam ci mbedd mi. bu demee ca marché ba kenn du ko wàññil ne ko yow ab jàngalekat nga donc buñ ko xañee ay àq ak yelleefam ameel ko borom. boo xam ne moo indi coow li ren état di ñu koy gis muy def. di gutandaat comme ni ko Olof yi waxee ba noppi nag amee leen seen xaalis fayu leen mais jàngalekat taxaw nag fuppu donc loolu moo tax sénégalais yi damaa jàpp ni dañoo yëgul li xew mais suñu yëgee li xew ci njàng meeg njàngale mi ak tooñ gi ñu tooñ jàngalekat yi kon jàpp naa ne li ñu wax ni ñoom nañ delluwaat rek xëy na leen delluwaat leen rek muñ leen dañ leen teg waaye loolu garaawul parce que réew mi jafe-jafe yi bari na njàng mi da war a dox ndax suñu doom yi war na noo am seen examen loolu damaa jàpp ni tamit loolu xel mënu koo nangu askan wi yombalewu ko noonu dafa gis xëy ni benn nguur gi def nay effort ndax ci wàllu bor gi sulee fenn daam ku ne tey jii amel nga ma téeméeri junni téeméeri yëpp laa bëgg police sax boo fa demee dañ naa la noo ko mën a fayee xëy na ñoom dañoo gis ne état baa ngi def effort wala yow. non pour yow c'est pas le cas. non c'est pas le cas parce que état dañuy dëngeek askan wi. loolu yàgg naa am nag. parce que état moom intérêt mooy dënge la ak askan wi parce que moom askan wee ko ñor. parce que bu askan wi féeteeg moom rek mu am doole mais nag wax dëgg yàlla ay na yéwén ñun néewul li ñu ameel nan ñu ko fay tey parce que li ñu état ameel dañuy leeral. ni jàngalekat yi dañoo am li ñuy wax ay avancement te képp kuy liggéeykat da ngay bëgg yow ki lay jël nga koy liggéeyal bu ñaari at amee ñetti at amee nga taxaw ne ko man nag war na maa yokk am yokkute. loolu ci liggéey yépp la am. léegi nag ñun dafa am loi sax bu ko tënk bu wax nan ngay yokke ak nan ngay avancer léegi nag loolee loi bee boobu wax état bi nag day tendeefal di ko téye di ko dajale ba mu baree te du ko fay du ko dugal ci sa salaire. léegi nag lu mu ko gën a yàggal du tee bor ba di fa ne. waa léegi nag bor boobu lañ dajale ba mu toll ci téeméeri milliards. waa téeméeri milliards yooyu léegi ñun néew nan ñu ko fay tey ci 8 weer waaye nee nañ leen ñun danoo bëgg suñu xaalis nag ñu fay ñu ko ñun jàngalekat bu ci am téeméeri junni ñu jox ko ku ci am 1 million ñu jox ko ku ci am 800 000 jox ko loolu rek mooy wax ji léegi nag ñu ne leen néewun ci grève bii nan ñu ko jox léegi tout de suite parce que loolu aussi état moo koy wax pour dëngee ñoog askan wi waxuñu loolu dañ ni na état wax ci délai yu jaadu parce que téeméer boobu nga wax su ma ko jëlee bu la nit amelee téeméer ni la mën naa ñaari weer yu ne ma jox la ñaar dërëm doo nangu parce que lam lay jox néew na par rapport ak lim la amel donc bu la nee nag mën naa weer wu ne ma jox la ñaar fukk échéance yi ni mu ko bëggee échéance yi ni mu ko bëggee noonu tëkkee lañ d'accordul dañ ne ko jàngalekat yi pareetuñ pour ñu amel leen seen téeméeri milliards te muy yokk toujours muy gën a yokk ba noppi ñu bëgg ni léegi nañ dem ba ay 2024 ak 2025 duñ nangu loolu léegi dañu wax ne ci délai yu raisonnable nañ toog waxtaane ko péncoo ko ba nga xam ne wax dëgg yàlla ay na yowén lin ñu amel daan ñu ko mën a jox ci jàmm ne ñooy ba ko defee buñ ko étaler ci 2018 bi maanaam weer wu ne ñu comp dugal weneen weer ñu compaat dugal jox ñee ci des xaar ba keroog muy mat loolu lañ leen wax beneen bi nag mooy li nga xam ne mooy coow li mooy que ni wax dëgg yàlla këyitu jàngalekat yi ñu war a jox toujours ñuy yeexal seen i acte avancement seen i acte d'intégration ak seen i acte de validation kooku tamit ay mbir la parce que loolu wax dëgg yàlla ñun sax dañuy wax ne du revendication parce que liggéeykat bi quand même këyit yu koy war a firndeel ne ko jóge nga fii dem nga fee
ministère bi ko yore di fonction publique di tendeefal kooku tamit lu ñu war a lijjanti la ñun Sénégal parce que nag aussi vraiment loolu du sax ay revendication maanaam ku ci ne këyit bi nga xam moom dañ la war a jox boo waree avance ñu jox la ko te actuellement da ngay gis jàngalekat bu toog juróom-ñetti at du avancé jàngalekat bu xaar juróomi at du jot validation jàngalekat boo xam sax day dem retraite liggéeyal état lu mat fanweeri at ak juróom dem ba retraite toog juróom benn weer du fayeeku salaire am parce que acte ba ñuy tuddee acte de radiation jotagu ci xam nga yooyu yëpp ay yeexital yi tappale yoo xam ni wax dëgg yàlla ñun bëgg nañ tamit mu jeex ci grève bii léegi nag bi nga xam ne moom maanaam su ma la déglu da ngeen ko bëgg a def songum tëggum semmiñ rek neex benn naqari benn mais dina naqari nag moom soit di ngeen sacrifier gune yi wala nguur gi dàq leen ci fan yu néew am nañu koy njort nga baal ma ci waxin mi encore mais je le dis que li nga xam ni bokk na ci njort yi ndax état bi nee na génne na bataaxal keroog ñenn ñi jàppe ko sax xeetu mise en demeure ma ne ku may wul Dame Mbodj def reconversion boo ñëwee fii sax mën naa la jël jërëjëf Alaaji Assane xam nga foofu wax dëgg yàlla mesures yi état bi bëgg a jël foofu man erreur la may def sax su ma ko déggee parce que xam nga 97 000 jàngalekat te taux de suivi bi ñu am ci grève bi mosuta am ci benn grève parce que guléet daara yu digg dóomu yi ak yu lalu yi boole seen doole mel nii ci réew mi fépp ke benn amul benn contrée booy dem ci réew mi boo xam si bokkuñ ci grève bi lii mi ngi doog a am musta amee nii parce que bu njëkk dañ daan élémentaire bi ñoo nekk en crise wala ñu ne moyen secondaire moo nekk en crise mais bii yoon ñaari secteur yëpp a nekk ci jafe-jafe yu metti yu tarte grève bi ñëpp a ngi koy suivre donc état nag bu ma nee taxaw ne moom dana dàq 97 000 jàngalekat ak li bootu ci seen ginnaaw ak seeni famille salaire u Sénégal ku ne xam ne jàngalekat moomu ko ñu ngi leen di déglu ba ne yegg ci ak ñun. très bien ma leeral ni état waxu ko benn yoon dafa am ñu koy njort ndax gis nañ ne affaire de dëgëral bi ci ñu ci toll leeral également ni laajub tooñ la woon ne kenn ñaanul yàlla ni nga ko waxee salaire sensibilité bi ci ne njaboot ak ni Sénégal tëddee sur le plan culturel même ñu naan dañuy dàq liggéeykat maintenant il faut que juboo am il faut ngeen yàbbi si lëf pourquoi ngeen taxawee ni am nañu ne da ngeen bëgg leneen dafa am daal yéen ñu leen di ruux ba ci sax wàllu politique gu rax ci biir. non loolu ay wax la rek xam nga nañ waxante dëgg rek ñun ay revendication lañ teg ci table ji. et puis président bu fi ñëw rek wax loolu. maa ngi fàttaliku président Ablaye Wade. bi ñuy nekk ci nguur gi. daf ñu recevoir en 2012. bi mu ñu recevoir en 2012 mu ne yéen daal dañoo jàpp ne sax président Macky Sall mii moo nekk seen ginnaaw boobu entre les deux tours mu recevoir ñu palais. du ma ko fàtte mukk. bi ñu demee ba mu des ci moom ak président Macky Sall mun ñu da ngeen di lever seen mot d'ordre bi nag comme ñii lañ def nii rek ci seen lettre bi ñu génne barki démb Seydou Guèye daan nañu sommé nañ leen pour ngeen dellu ci classe yi parce que jot na nag parce que booba nee na moom jàpp na ni sunu grève bi yàqal na ko ba loolu ko bokk na ci li ko yóbbu deuxième tour waaw ñu ne ko nag président ñun grève wuñ pour jàppale président Macky Sall grève wuñ pour xañ la yow sa nguur grève wuñ pour jàppale keneen ñun suñuy àq ak suñu yeleef la nu sa gouvernement xañ ñu taxaw di xeex suñu àq ak suñu yeleef loolu moo tax fii tamit bu ko ñuy waxee ñun du ñu déranger parce que yàgg nañ ñu koo jiiñ mais ñana ko doon jiiñ ban ñàkkee nguur gi ñii fi nekk ñoom lañ doon wax ne ñoom lañ doon jàppale kon ñii tamit xëy na bis bu mu fi jógee ñeneen ñi ñëw sax loolu la ñuy kon ne wax tant que ñu ngi kon ne wax loolu man pour man jàpp naa ñu ngi ci suñ rôle mais nag ñoom ñi nga xam ne ñooy nekk ci opposition bi ni ñu aywa li ngeen di wax yéen a ne ci dëgg bis bu ñu nekkee ci pouvoir bi daal di changer discours ni ñu léegi yéen ñee ngeen di jàppale ña nekkagul ci nguur gi kon jàpp naa ne jàngalekat yi soppeekuwuñ ñi soppeeku mooy ña nekkoon ci xëccoo gi ba jot ci nguur gi changer discours di wax leneen donc ñun leenu jàpp mooy jàngalekat yi kenn sañu leen a yëpp gis nga man mii di wax ak yow même su ma doon politique ñemewumaa jàkkaarloog sama syndicat Cusems authentique wala ma jàkkaarloog waa FEDER ak ni ma leen xamee muy ñoo xam ne ay kàngam lañ su ma jëlee ñi nga xam ñoo ci gën a siiw ci FEDER mais ay ponkal lañ ci politique ci ay yeneen parti da nga ma bëgg a wax ni que malgré tout cela ñoom seen far du influer ci décision syndicats yi démocratie syndicale la fa am non démocratie la dañuy ñëw parce que effectivement ni nga ko waxee xam nañ fi syndicalistes yoo xam politiciens yu mag lañu aussi oui effectivement parce que soo jëlee par exemple ku ci mel ni Baxaw Jong bu secrétaire général bu SNEL FC nga jël ku ci mel ni Mbaye Sarr nga jël ku ci mel ni Ardo Fall bu Mbour et cetera pour citer ñooñu ay Moussa Diène et cetera mais ñooñu ñëpp ay kàngam lañ donc ñooñu man Dame Mbodj su ma yaakaaree ne mën naa leen a influencer ci politique maa ngi nax sama bopp wala le contraire non wala ñoom ñu mën maa influencer ñoom parce que mënul nekk parce que dañuy teg ay points dama la li la koy gën a firndeel mooy tey jii li ñuy revendiquer nii li gënoon a gaaw kay mooy comme ñun dañoo wax ne lii moo tax ñuy xeex waaye nañ ko saafara xool ndax ñun dañuy dellu ci classe yëpp nit xam nga loolu gën a gaaw lépp justement parce que li gën a gaaw rek mooy ñu saafara contexte préélectoral bi aussi am nañu ne bon c'est de bonne guerre comme ñu ngi jëm ci élection ngeen bëgg a sës nguur gi ci miir bi waaw mais xam nga nag aussi xeex booy dóor da ngay xool moment ba ngay dóor mbër yi may dégg xam nañ loolu booy dóor fu ne rek nga sànni fa sa loxo da bu ko yàggee da ngay daanu donc dóor booy dóor da ngay xool fa ngay dóor fu porté
nga dóor nguur gi dañuy jekku yenn saa ñun ñu jekk ko loolu d'accord naa ñi koy wax parce que loolu aussi noonu lay doxale parce que ñoom bu fekkonte ni sax li ñu war a doxal ñu ngi koy doxal normalement ba grève du am kon jàmm am mais nag la ñu war a doxal duñ ko doxal léegi dañuy nekk di tendeefal ci yu bëri ba nga xam ne xeex day am mais bu xeex amee nag ñun ñooy xool fi nga xam ne moom la ñuy demee grève parce que président Macky Sall bi mu ñëwee ci pouvoir en 2012 daf li ñu man maa ngi doog a ñëw xamaguma lu xew ci état bi may leen ma ab diir ay ñetti weer la doon ñaan ak ñeent sax ñu ne ko dañ lay may temps bu doy sëkk président de la république ñu waxtaan ñun ak gouvernement am ñu waxtaan ñaari at bañ waxtaanee ñaari at ba 2014 17 février ñu toog premier ministre fekke ko ak ay médiateur ñoom Iba Der Thiam ak ñeneen ak ñëpp ñëw fekke ko ñu teg document bi ci table ji lire ko mot par mot déggoo ci ñu xaatim ko ñun syndicat enseignant ñun ñëpp ku nekk jël sa cachet def signé ne d'accord naa ci li ñu fi wax ministre ya fa nekk mat nañ 9 ministres ku nekk signé waa léegi premier ministre fekk ko firnde ni lii ngeen fi wax dinaa fexe bañ doxal ko moom Boun Abdallah Dionne mi waa léegi bi ñu paree Mansour Sy génn wax ci seen tournée nous venons de signer des accords réalisables waa kon kay wax jooju mooy lañ déggoo nag ñun comme mooy coow li waaye àli kalet ji mooy lii lañ déggoo woon nañ ko doxal waaye toog di wàññi ay poñ ak di wax la nga xam ne moo ci am soloog la ci amul soloog lañ def ak lañ deful wax naa bërki démb ni su fekkente ne da nga am sa soxna ni ko dinaa la may nangam bu weer wi dee dinaa la jox nga jënd loo defare lii yére yoo jënd wala loo ndawtale et cetera dinaa la jox dépense bi nag ba weer wa dee nga jox ko yu sew sewaan yi dépense ba nga ne ko man aw ma xaalis buñ la waxee nga ne ñeent la woon waaye jox naa ko ñett yi benn rek laa ko joxul te doo wax bi nga ko joxul mooy ba ci ëpp doole loolu la état bi def bi ci ëpp doole mooy dañoo déggoo woon ak état muy ban mooy bi ci ëpp doole mooy li ñuy wax ndàmpaay yi ñu tiri ndàmpaay yi jaarale ko yoon tiri ndàmpaay yi jaarale ko yoon mooy dañoo déggoo woon ni liggéeykatu nguur gi dafa am ñoom kontaanuñ jàngalekat yi médecins yi ñi ci ëpp doole dañuy taxaw di kaas ni leen di fayee seen ndàmpaay jaarul yoon ñu ne léegi nañ ko étudier ca 2014 ca protocole d'accord boobu ma lay wax lañ ko bind ñu ni léegi état ne d'accord na léegi comme yéen ñëpp a ngi ñaxtu yéen secteurs yu bari surtout yéen jàngalekat yi dinañ ko càmbar pour xool ndax li ngeen ñaxtu ci dëgg la nekkam déet ñu ne d'accord nañ ñu ne buñ ko étudier ba pare lan lañ def ñu ne dañ koy partager dañ ciy waxtaan buñ ci waxtaanee par li ñuy def dañuy ubbi ay waxtaan pour saafara jafe-jafe ya nekk ci ne ni fay liggéeykatu nguur gi ñun ñëpp ñu d'accord ci ñu signé ko waaye nag léegi bañ pare cabinet MGP Afrique moo def c'est un cabinet privé ñun ñëpp ñu d'accord nañ bi ko état bi choisir ñu ne état ngi bëgg a def lu leer parce que jël na privé jox ko pour mu def càmbar bi parce que ko joxoon ko bokk ci ñoom ñun suñu xel du dal bi mu ko joxee ñooñ ñu génne résultats yi ñu dajaloo ci hôtel bu nekk fii ci Sénégal ci Dakar ñu dajaloo ñu waxtaane résultats yi moom cabinet bi partagé ko wane ni am na ay li ñuy ñaxtu ñun dëgg la maanaam ab bot di compter cabinet bi proposé nag benn proposé ay solution moom ngeen war a am comme proposé ay solution dama ci laay ñëw rapidement léegi nag ca laa jëm léegi moom bi mu paree loolu nag mu ne léegi dañoo war a ubbi ay waxtaan même chiffres yooyu sax lu ñuy waxtaane la rek léegi ñu war a toog waxtaan nag pour xool nan la ñuy dindee jafe-jafe yi am ci ni ñuy fayee liggéeykatu nguur gi parce que Alaaji Assane dama bëgg nit ñi xam ni jàngale ak faj ak àtte ak beneen bu mu mën a doon benn ëpp ci sa moroom ci réew mi bu ñuy seet bu ci ëpp moroom sax jàpp nañ ni ñun mooy jàngale mais nag bu ñu toogee ku ne di xool sa moroom tam non ak dugal ku mais loolu la fonction publique wax mais loolu la fonction publique wax mais loolu la fonction publique wax Alaaji Assane fonction publique dani xam nga loolu ñi koy wax dañoo xam ne loi bi ñuy wax loi 61-33 nga xam ne moo tënk képp kuy liggéeykatu nguur gi dafa am nu mu tërale ni ñuy fayee liggéeykat yi nga xam dañoo bokk ci nguur gi du privé il ne faut pas nit ñi di confondre privé boo xam ni dangaa teg sa entreprise teg say luwaay bopp ak ki nga xam ne fonction publique la mooy alalu askan wi nga war koo jaarale yoon lépp li am loi boobu moom loi bi lu mu wax dafa leer dani bu ñu jëlee ay liggéeykatu nguur gi ca diplôme bañ leen di recruter ndàmpaay yi ni am waxul salaire ba mais dani ndàmpaay yi nga xam ne dañ koo bokk nañ leen ca yemale bu ñu yemee lijaasa maanaam tey jii boo jëlee ki am bac di jàngale ak ki am bac di nekk ci biir justice bi wala ki am bac nekk ci biir santé bi ñoom ñooñu même buñ tolloowul salaire ndàmpaayu dëkkuwaay ba wala ndàmpaayu leneen boo xam si ñoom ñoo ko bokk nañ ko tolloole parce que loolu la loi bi wax léegi nag loolu la état bi jalgati ci ndàmpaay bi tudd ndàmpaayu dëkkuwaay ne jàngalekat yi yéen ñëpp comme da ngeen a bari alors que loi bi waxul bari loi bi dañu rek nañ yemale ay lijaasa léegi mu ni yéen jàngalekat yi yéen ñëpp ci daara yu lalu yi ak yu diggu doomu yeeg yu kawe yi muy université yi yéen ñëpp da ngeen di am fukki junne ak ñaar du ma ci yokkal kenn waaw léegi nag te loolu sax
président Abdoulaye Wade moo Abdou Diouf yokk na ci tuuti parce que fa la départ mu ñëw ba ci Abdoulaye Wade ba Abdoulaye Wade indi ko ba 60 000 ñu ne ko Abdoulaye président lii ngay def ay coow rek lay indi ñun d'accord président da ko yóbbu ba fan léegi nag moom waaw 80 président Abdoulaye Wade daf ko jëlee bi muy nekk ci 35 000 yóbbu ko ci 60 000 léegi kii tamit moom li ma jàpp mooy na ci dolli 25 000 muy 85 000 mais la différence mooy ñenn ñi dañuy gis mënees nañ gis ne loolu effort la waaw non du affaire effort xam nga lu ñu bëgg Alaaji Assane waaw xam nga tubaab dafa wax ni ay solution structurelle moo gën a wóor ay solution mais problème bi aussi nekkul ci kàpp gi ngeen bëgg ne kàpp yëf yi nag ne lii la wala dara duñ ne kàpp ñu néew nan ñu ko jox tout de suite dañoo bëgg ñu régler ko définitivement xam nga tax parce que tant que ñi ngi naan naa la yokkal di ko def séddale maam comme ni ma koy waxee toujours séddale maam mooy Alaaji Assane kii doomu Alaaji Assane la Alaaji Assane day moom sama xarit la léegi bon baal ma jox ko fukki dërëm comme samay doomam ma jox sama xaalis ma def sama nafa nu ma neex lay séddalee kee nag moom papaam maa ngi moom séq ñu dara moom neexuma léegi naa yëkkati juróom jox ko kee naa ko jox ñaar fukk et cetera séddale maam loolu du état du séddale maam lépp dafa war a jaar yoon ñun dañ ni bu ñu bëggee solution am dañ koy régler définitivement xam nga luy régler définitivement mooy ñu wut solution boo xam ne président bu fi ñëwati dootuñu waxati système de rémunération bi mu jaar yoon ba nga xam ne bot di compte du ci am mais rapport bi loolu koy war na am dans les prochains jours parce que rapport am na ci wàllu woowu ba ak yamale gi nguur gi bëggoon ci biir fonctionnaire yi ñu def ci gëstu yi war ba résultat yi génn léegi nguur gi du ngeen ko may mu noyyi tuuti wala da ngeen naan ko rek acca non li ma lay wax nii dafa yàgg moo tax xamal tax cabinet bi mi ngi génn ay résultats am en 2015 ok bi ñu signé protocole d'accord 2014. cabinet bi ko doon def privé bi dafa génn résultat yi 2015. ñun nag biñ ci à l'époque c'était Viviane Bambassi bu ñu toogee ak moom ci kuréel yi waxtaan benn rencontre bu mag bu am ci hôtel fii à Dakar mu daan ne moom résultat yi jox na ko président de la République. moom moo yore primeur de l'information. ñetti at boobu ak léegi ñu ne ko d'accord rek waa nag ñetti at Alaaji Assane. te ñu bindoon ca protocole d'accord ba que suñu jotee résultat yi ba partagé ko rek dañuy ubbi ay waxtaan ci ndàmpaay yi pour que lépp jaar yoon. ba tey waxtaan neguñ ci. ba léegi nanguñ cee waxtaan buñ ko waxee ñuy fenetal ba noppi nag daan di jël seen i montant daal di koy fixé. daan ne juróomi junni lañ ci bëgg a yokk et puis juróomi junni yoo xam si ma nga jëm 2019 donc léegi ñun li ñu jàpp mooy la ñuy bañ bu ëllëgee Sénégal dégg ñu ñuy waxati ci ndàmpaay dëkkuwaay ñun ñii nag dañoo bari histoire xam lu ñu bëgg ñun. même bu fekkente ni liñ ñu ciy jox ci ndàmpaay dëkkuwaay bi nañ ko leeral sénégalais yi néewul nan ñu ko jox léegi. mais dañ ni nañ ko waxtaanee ba nga xam ne gouvernement bi day d'accord ni lii mooy sunu droit ci ndàmpaay yi. lii mooy droit keneen ak keneen kuy liggéeykatu nguur gi encore une fois. néewul nan ñu jox bii moom. bu boobaa bu ne nañ leen ko jox waaye à partir de 2000 nangam. voilà di ngeen nangu ñun amuñu problème ci loolu xam luñ d'accord. mooy l'essentiel c'est vrai que buñ ñu waxee ay délais yoo xam ni ay tappale da caa nekk duñ ko nangu. waaw non il faut tamit mu leer. bu ñu joxee ay délais yoo xam ne ay tappale da caa am duñ ko nangu. mais ñun li ñu jàpp mooy buñ d'accordee ñoom ni dañ koy tiri jaarale ko yoon yamale liggéeykatu nguur gi pour joxe ay montant comme ni ma ko doon waxee noonu. bu ñu jëlee li ñu xayma ci li nga xam ne moom la ñuy fay ndàmpaay ci nguur gi. liggéeykatu nguur gi bu ñu jëlee ñi nga xam dañoo am bac parce que jàngalekat bi ci ëpp li ci ëpp am nañ seen baccalauréat. ñi nga xam ne bac ak benn at lañ def. mooy ñu ci ëpp ci daara yu lalu yi mooy bac plus 1. ñooñu actuellement ñi ko am ci yeneen liggéeykatu nguur gi ñu ngi ci 100 000 francs alors que jàngalekat bi moom mi ngi ci 60 000 wala 85 000 yi état bi proposé. donc ñooñu bu ñu ko tegee ci yoon war nañ leen mën a aligner ci 100 000 francs yi. bu ñu jëlee également ñi nga xam ne bac plus 2 lañ am wala ñi nga xam ne bac plus 3 lañ am wala ñi nga xam bac plus 4 lañ am ba bac plus 6 c'est-à-dire liggéeykatu état bi lu ci ëpp. ñi nga xam ay fonctionnaire lañ bac plus 1 lañ ba bac plus 6. léegi nag ñoom bac plus 1 ba bac plus 6 ba bu ñu ko jëlee li ci ëpp mooy que ne ku ci nekk ñu leen indemnité de logement yi mi ngi entre 100 000 ci ñi nekk ci yeneen corps yi dul jàngalekat ñi ngi nekk entre 100 000 et 200 000 ci indemnité de logement. waa léegi nag lu tax ñu bodd ci jàngalekat yi. li ñu loolu rek la ñu wax néewuñ ni nañu jox bii montant wala bee dañ ni nañ ko tiri. jaarale ko yoon. muy liggéeykat bu mu mën a doon. parce que kenn ëpp sa morom importance. parce que kee buy àtte kee di jàngale kee di yore kaaraange réew mi. ku ci nekk da ngaa am njariñ pour askan wi ku ci yaakaar ne yaa ëpp doole sa morom rek yaay nax sa bopp. parce que nag bu fekkente ni médecin bi ku feebar dem seeti ko waaye médecin boobee ab jàngalkat a ko jàngal. kon bu ñaa nga mën nërmeeloo. kon ab médecin bu baax sax dootu fi am ba Alaaji Assane ñaanu ko yàlla ku fi feebarat ci réew mi da nga wuti pexe ba génn réew mi dem faju ci kon nag nañ wax lu leer ba ñun li ñu wax mooy nañ fexe ba yamale liggéeykat nguur gi. très bien Dame Mbodj di njiital Cusems authentique la ñu àndal seen émission yoon week RFM mooy coordonnateur bu FEDER mbootaay ko syndicat yi jàngalekat la sëñ Dame waxtaan moom faw mu am président Sall sax ci conseil des ministres dem mu ngi fàttali kilifay gouvernement bi premier ministre notamment nécessité tegaat ci table ji pacte social stabilité bi ñu fi signé woon
ndax il faut que ak dal am même réew mi émergence gi nu bëgg fa nu bëgg a yegg il faut dal am mais nii ngeen ko jàppoo nii mel nañu ay mbëri làmb ministre éducation ca wet ga yéen ca wet ga ca des d'ailleurs seen diggante ak Serigne Mbaye Thiam moom il faut que am ku ci dox man noppi naa sax pour ñëw ngeen toog ma doon médiateur yi parce que bu dal gi amul xadar gi tànk mu ngi am da ngeen di rester ci benn personnalisation du débat du ngeen dem fenn. waaw xam nga foofu da ngaa laal poñ bu am solo parce que sénégalais yi ñu ngi koy wax nag nee nañ seen diggante ak Serigne Mbaye Thiam war nañ ko xool parce que nag coow li pëccxoo bi bari na te secteur bii mooy secteur bi gën a stratégique ci développement réew waaye nag bu ko jiiñ moom rek de non dama expliqué rek non mais moom lañ ko jox aussi dem ngeen ba naan sax da ngeen di réclamer départ am mel ni yéen ay fale mais da ngeen di yem seen place jàngalekat nag yéen waaw non xam nga ñun aussi bu ñu koy wax rek waxuñu ko pour yàq xam nga affaire bi la personne Serigne Mbaye Thiam intéressé wul jàngalekat yi ci kàttanu yàlla ñun li ñuy wax mooy comme jàpp nañ ni réew boo koy jiite aussi da nga koy jiite ci dal bu fekkente ne dal amul secteur yu njàng meeg njàngale mi du doole moo koy jiite ñun loolu lañ jàpp dama lay wax ministre yi nga xam si ñoo fa gënoon a mën a naxanteeg jàngalekat yi te yàggoon fa muy André Sonko ci dal gi ak yar gi ak mën a déglu nit ñi naxante day neex borom de day neex borom de nga ñëw ci beneen muy Moustapha Souran nga xam dañuy mën a toog di déglu nit ñi di dal xam nga mais Serigne Mbaye Thiam bu fekkente ne moom parce que naam dafa am formation militaire léegi moom dafa bëgg enseignant yi marqué le pas xam nga loolu mënta ne parce que jàngalekat ku leen xam ci ay esprit libre ñoo xam ne kenn mënu leen a xoqatal kenn mënu leen a tiital bu Serigne Mbaye Thiam ñëwee ci arrogance boo xam si ñëpp d'accord nañ Sénégal ni dafa nekk ministre bu arrogant léegi nag loolu bokk na ci jafe-jafe yi te actuellement kuréel yëpp muy FEDER muy même sama yeneen camarades yi bi ma leen dégloo ci semaine bi ñun ñëpp ñoo yem même position que suñu bëggee jàmm G6 waaw G6 bu ñu bëggee jàmm ñuy déglu xam tuuti dafa da ngeen a bari mbootaay de waaw non loolu wax nga ci sànq de façon expliqué naan la loolu moom du ci dara parce que daal lu mbootaay yi bari am nañ ay interlocuteurs crédibles mais li am solo mooy man la ma jàpp mooy Serigne Mbaye Thiam wax dëgg yàlla nag munoo wax ci njàng meeg njàng mi too wax ci moom parce que dal dañ ko soxla ci njàng mi mais bu fekkente ne lépp li muy def jaay doole la jaay doole gis nga Alaaji Assane dama la jox benn exemple rek pour la jaay doole bi gis nga actuellement intendant yu bari ci lycée yi bi ñu demee ba am nekkoon ci parti socialiste comme ñoom lañ dénk ministère bi ñu koy politiquer léegi bi ñu demee ba nga xam si wuroo nañoo ak moom accusation grave ngay wuroo nañoo ak moom bi ñu demee ba non sous réserve de la réponse de l'autre parti parce que amu ci benn firnde waaw non mais yoon wi di leen tooñ naan dañ ko politiquer waa PS waaw d'accord mais li may wax ni ñi may déglu wala boo defil politique comme non man politique on vous accuse de faire la politique yéen syndicaliste daan ñëwaat mais d'accord mais loolu daan ñëwaat mais dama la bëgg wax ne la ñoom boobu am na ci ku àndul ak moom dindi la boobu am na beneen bi mooy ay jàngalekat yoo xam ne defuñu dara mu xëy suspendre seen salaire xam nga li ñu def Ousmane Sonko ñu bëri dañu defa ni ci Ousmane Sonko rek la yem ci liggéeykatu nguur gi mais am na ñaari jàngalekat yoo xam ay responsable syndicaux la Ndeye Absaba Sarr ak Mamadou Ndiaye ci lycée Kennedy mais juróomi at a ngi ni fayeekuñ seen salaire xam nga gars dañ naan xàppati salaire yi comme li ñu bëgg a def ci weer wi ñu jëm luñ def mais defuñu dara dañ leen a jaay doole jaay leen doole parce que ña nga nekk ay dirigeants syndicaux grève am fa ñu jiite ko mais am nañ ci droit ñun ñoo leen doon jox mot d'ordre yi ñun Cusems à l'époque yaa may dégg ñu xeex fa ak seen i militants ñu mel ne ñoom ñu jàpp ni ñoom ñoo fa nekk lëmbe lycée bi ci leen jàpp ñoom ana inspection du travail ana tribunal du travail xanaa atte wuñ loolu dama ne la amul benn atte bu ci am jaay doole déggoo li ma la wax dama la xam nga nit sax boo koy sanctionné day am procédure même Sonko bi ñu ko bëggee sanctionné dafa amoon procédure ñu yóbbu ko fonction publique entendre ko mu andi ay avocat et cetera mais ñii entendre uñu leen fenn jaay leen doole suspendre seen salaire premier ministre bi mu ko yëgee recevoir leen boobu man maa ngi toog ñoom ñaar ñi ngi toog premier ministre ni Viviane Bambassi neel Serigne Mbaye Thiam mu delloo salaire yi mais boo Serigne Mbaye Thiam ne defu ko donc wala ni moom pour bëgg jàmm naka la premier ministre Sako dara mais loolu mooy dëgg parce que gouvernement la boo xam si c'est une armée mexicaine ñun loolu lañ gëm maanaam premier ministre bu fekkente ne gouvernement de coalition la boo xam ne Serigne Mbaye Thiam dépendul ci moom ci tànnoor la dépendre mais loolu aussi ça pose problème donc ñun li ñu gëm mooy wax dëgg yàlla ay na yëwén coow li ko gën a andi xam nga mooy président yéen a ngi gis état bi dafay tas seen mbootaay yi waaye yaa ngi bëgg a tas gouvernement bi waaw mais non du ma ko tas parce que état moom mënut a tas suñuy kuréel parce que lim jéemoon pour lever loo mot d'ordre bi ay syndicat bañ ko lever jàngalekat yi dañ ne lever wun loolu moom féete na boor comme ni ma la waxee man mii di wax ak yow bu ma taxawoon tey ni lever naa mot d'ordre kenn du ma ci topp parce que jàngalekat yi pare wuñ pour di topp kenn koo xam ne ci ay tappale ngay lever mot d'ordre bi dañ ni bu ñuy lever mot d'ordre bi état bi na leen fay seen 100 milliards bu ñuy lever mot d'ordre bi état bi na tiri ndàmpaay jaarale ko 100 milliards yi amul bàyyi la 100 milliards yi néewuñ nañu ko jox tout de suite wax naa ko léegi nee naa la 100 milliards mais il faut ñu pare nañ pour ñu non waaw dañuy d'accord ni dañuy fay suñu xaalis parce que atte bor fay ok donc léegi dañ mooy amul bàyyi gi loolu nga foog dina yombal waxtaan déet dana ko yombal xamul tax néewuñ nañ ñu ko jox tout de suite Alaaji Assane dañ ni na état d'accord ci ni mais boobu fekkee na état bi benn frilosité boo xam ni
ni ñoom comme dañoo yàgg digg ci defuñ ko ragal naa ni nag buñ duggaatee ci leneen it ci mënuñ ko day gën a. non dañ ko war a ay jafe-jafe yu ñu repousser la rek. mais yow El Hadj Assane jàpp nga ni ku mën a organiser ku mën a tabax ab terre boo xam si 1000 milliards lay jar. yaakaar nga ni état bu man loolu mënul fay jàngalekat seen 100 milliards. yaakaar nga ni defar terre boobu moo importance njàng mi dal. pour ñu delluwaat ci classe yi. pour ñu def examen yi jaar yoon pas ñu def seen affaire tappale parce que bërki démb du moins. def nañ affaire tappale bu rëy boo xam ne war nañ koo leeral Sénégalais yi. parce que olof yi dañ ni. bu fekkente ne day taw man ma dolli ci ni dënnu yi metti lool mu xiin ñuul kukk. boo toogee sa taw ba metti lool. muy xiin ñuul kukk dënnu yi ànd ak i dënnu nga taxaw ca sa biir kër ne da ngay fobeere bu taw ba sowetee da nga fobeere waat. xam nga lu ñu def. dañoo dajaloo ñoom inspecteur d'académie yi ñu ne leen dem leen ngeen tëgg benn calendrier bu bees. réaménagement année scolaire. waaw nooy réaménager année scolaire bi te yow coow li jeexagul. parce que bala ngaa réaménager da ngay xam ñaata heure nga perte. xam ñaata heure yooyu noo koy dabuwaate. bien qu'il faut savoir anticiper également. aussi waaw non mais xaar boobu ne kët na jot. waaw mais non dañoo joxe ay date moo tax. xam nga bu ñu nee actuellement bac bi mi ngi doon nekk par exemple le 3 juillet ñu ne léegi dañ koy yóbbu le 17 juillet mooy 2 semaines lañ ci yokk. alors que grève bi nekk na ñeenti weer loolu du tappale. grève bi ñeenti weer la durée. parce que FEDER moo njëkk a joxe le premier plan d'action mi ngi ko joxe en début décembre. début décembre ak léegi jàngalekat yi ci daara yu diggu dóomu yi ak yu lal yi parce que ba ñu demee ba le 19 janvier ñeneen ñi bokkul woon ci grève bi parce que grève bi FEDER moo ko démarré en début décembre moom lañ joxe suñu premier plan d'action fekk suñu préavis di doog a jeex biñ paree ci loolu ñun dóor ñaari plan d'action ñu ñëw janvier ñu dàbbaliwaat beneen ba ñuy dàbbale suñu ñeenteelu plan d'action ca la ñi nga xam ñoom la ñuy wax G6 dem rencontrer gouvernement bi le 19 génn daan na ñoom it dañuy ñëw dugg ci xeex bi ñun ñëpp ñu kontaan ci jàngalekat yëpp ni leen jot na pour ñëpp génn àndandoo ci xeex bi loolu moo tax ñun li ñu jàpp mooy temps bi ñu perdre décembre janvier février mars bay dugg avril yaa may dégg muy waaj a jeex yaa may dégg nga xam ne 4 mois yi lu mu gàtt moom yàqu na fi ñu toll na ci année bi léegi ñoom ci seen i tappale ñu dem dajaloo daal di jël ñaari semaine ni moom la ñuy yokk année bi même bu fekkonte ne grève bi jeexoon na ñaari semaine tuuti na pour yokk année bi mais comme bëgg nañoo dalal xelu askan wi ak jiixi jaaxa ji am ci biir élèves yi nga xam si ñi ngi taxaw di marche ñoom it dugg ci te élèves ay xale lañ ñun sax ñun bëgguñu ñoom ñu def loolu parce que ñoom ay gone lañ mais am nañ droit il faut leur parler mais am nañ droit wax leen ak gune yi mais am nañ droit def leen appel ne xale yi toog leen appel bi may def mooy nañ taxaw laaj seen àq ak seen yelleef pour ñu jàngal leen waaye bu ñu toj bu ñu def dara parce que manifester pour sa droit ku nekk am na ci droit mais nag amuñu droit dem di manifester nañ dem def autorisation comme ñun bu ñuy def marche ni ñuy def bu ñu demee taxaw ni ñun dañoo bëgg droit à l'éducation mais nag bu ñu yàq dara waaye nag bëgg a dalal xelu élèves yi ak parents d'élèves yi ba dem tax nga jël say calendrier bu bees boo xam si ay tappale la kooku tamit très bien dara maintenant Dame Mbodj yëf yi moom daal dina dëgër goo xam ni man sama xalaat bu gàtt jàpp naa ne bu ay concession amul ci wàll yëpp ku ne yàbbis lëf duñ fi jógee il faut que vraiment ngeen déglu kilifa ci réew mi daal ko koy xëy na rusé état bi ci jiitu nag ndax moo njaboote ñëpp mais bu kenn bàyyiwul fi nga ngànk ni gune yi ñooy sànku waaw non loolu moom am na mais ñun fi nu jàpp nañ ni contrairement ak ni ma déggee sénégalais yi ko wax ne enseignants dañoo radicalisé wu maanaam dañoo ngoy fi ñu ngoy ne duñu dellu ginnaaw noonu bu dee peut-être mën naa ko wax tekkee noonu radicalisation amul parce que ñun li ñu jàpp mooy li ñuy wax lu mën a ne la encore une fois sénégalais yi ñun neewul nguuru président Macky Sall mais ki ko war a def nee na mënut a ne ki ko war a yenu non ñun loolu lañ mënul dégg Alaaji Assane parce que soo ma nee tey jii lii mënuma ko te bés bu nekk ma xëy gis ngay def loo xam ni lu waroog loolu la dama la jox benn exemple ñoom nee nañ jàngalekat yi mënuñ leen jox loolu mais barki Dembo Ndiaye gis nañ fi ñu jël téeméeri junni jox ko soxna wala borom këru ambassadeurs yi waa léegi ñooñu te ñoom duñ ay fonctionnaire ab somme bu ñu jël rek téeméeri junni par weer jox leen ko noonu téeméeri junni amul benn jàngalekat bu koy am ba muy retraité ka nga xam ne soxna sa toog ca kër ga même fekkante ni ki la ñu yëkkati téeméeri junni jox ko xam nga ci koo xam ne borom këram wala soxnaam ma nga nekk ambassadeur wala ambassadrice ci benn réew ñu jox koy avantage yu rëy nga xam ne soxna sax soxlawu ko ma ngaa ay kii ñu jox ko lool xam nga nit nañu waxante dëgg gis nga ñun gis nga man damaa gëm ni sa soxna tey jii su la ñaanee dara Alaaji Assane nga ne ko dëkk bi daa dëgër temps yi moom yoruma dara mënumaa génne loolu nga ma wax mais mu toog ba caag gis la ngay def koñ bi ko fa am problème mu ñëw ñu jox la ordonnance ma nga dimbali ko mais bu yàggee mun la xoolal yow nag yaa ngi bëgg maanaam ak Samba Alar waaw Samba Alar léegi nag nguur gi loolu lay def maanaam moom nee na li ñuy wax nee na mënu ko mais su ko mënul du def li muy def parce que ñëw xoolal institution yi ñu créé ci réew mi Alaaji Assane boo waroon fii ni sénégalais yi lan mooy HCCT xamuñu ko
intéressé wu leen parce que gisuñu benn jeexital bu mu am ci seen dundin boo leen laajee luy dialogue des territoires xamuñu mooy ban te institution la boo xam te dugal xaalis mais boo leen laajee nombre ministres yi mënuñu laa wax ñaata ministre la donc ñoom leenu jàpp mooy jël seen i caisse d'avance ak seen i caisse noire jox ay président assemblée nationale jox ku leen neex ñuy pasare alalu réew mi alors que jàngalekat yi bu ñu leen joxee li leen war a jox ñu jaarale mbir mi yoon réew mi ndóol goo xam ne li jàngalekat yi laaj mënta ne bu doon ñun dañuy laaj lu mën la ne xam nañ te réew nag la Alaaji Abdou waxoon dëgg la c'est-à-dire que ñun ci la ñuy tënku réew li koy yàq mooy ñani jiite di laaj lu mënu la ne wala ña koy jiite di bañ lu mën a ne te ñun leen jàpp mooy lii ñuy laaj mën naa ne ñii koy jiite ñooy bañ loo xam ne mën naa ne mais ñun li ñuy laaj bu ñu ko joxoon du changer dara bu dee mesures yi ñu war a jël nañ ko parce que dañoo am ay mesures yu ñu war a jël yuy tax ñun li ñuy laaj te teg ko ci dëgg parce que laajuñu encore une fois lu bees li ñuy laaj lépp lu loi tëral la loo xam dañ koo jalgati ñu ne delloo leen ca buum ca boy fa mu nekkoon la war a nekk yi ci des yëpp mooy lu ñu déggoo la ak ñoom 2014 ñu war koo doxal te doxaluñ ko ba mu indi coow lii donc wax dëgg yàlla nañ bàyyi nasaxal xelu sénégalais yi ak di ñu dëngeek askan wi ñun jàngalekat yi fii ku fi nekk ci réew mi nga tekki fi dara muy liggéeykat muy bu mën a doon daara yi jàngalekatu daara wala jàngalekatu nasaraan moo la jàngal loolu moo fi am ci réew mi maintenant nag bu ñu fi bëggee booti jàngalekat yi coow day gën a bari am nañu jàpp ne dina doon ak yàq nag gâchis bu fekkee ni milliards yu bari yi def na ci njàng mi de façon générale waxuma ci jàngalekat yi mais école yu bari yi fii sancu lycée yeneen yi ñu créé abri provisoire ak projet yëpp ngir xeex tout cela ñu yegg si terre si fii tey loolu ce serait di gâchis quand même waaw loolu moom dëgg la mais nag même foofu tamit ñun dañuy jàpp ni utilisation bi rationnelul da ko tubaab di waxee gis nga xaalis bi dugg ci njàng mi ñun dañoo jàpp ni dañ ko war a càmbar parce que nag wax dëgg yàlla Alaaji Assane at mu ne ñu jël 403 milliards la budget bi 403 milliards pour budget éducation sa dërëm a nga ca sama dërëm a nga ca dërëmu keneen a ngi ci parce que taxe ak impôt Sénégal même naam découvrir nañ fi pétrole ak gaz ak zircon waaye loolu duggagul ci gafaka réew mi donc leen jàpp mooy alalu réew mi actuellement mooy suñuy taxe ak suñuy impôt yi ñuy fay ci lu ci ne lu ñuy yëngatu ak suñu liggéey waa léegi nag xaalis boobu dañoo jàpp ne bu ñu ko dee jox ministère éducation lu mat par exemple 10 ans mu nekk lu mat près de 5000 milliards war nañ koo càmbar nag Assane ak coow li ci ne parce que mënuñoo yore alal ju toll noonu ñu koy def ci secteur ba noppi bés bu ne tey la coow la gën a pëccëxoo mais loolu lépp xam naa dinañ ko def mooy fo bay rek ngay wax waaye il faut que taw bi sewet fi ñu toll nii yëf yi dafa sebetagul waaw sewet bi moom coow li bari na radicalisation am na yéen a ngànk fa ngeen ngànk nguur gi tam ne ci wàllu tëkkoo ko artuwaate loolu du buntu du feeñ waaw tëkkuwaate bi de moom biñ fi defoon ñaari at moom buñ ci duggee coow li day gën a yokk loolu moom am na ñuy ñaax nguur gi na ci dem mais bu ci demee musiba mu rëy dina am ci réew mi état amul droit réquisitionner ay jàngalekat parce que def na ko ñaari at ci ginnaaw booba ñun jotaguñu woon décret bi nga xam ne mooy organiser li ñuy wax réquisition maanaam fekk jàngalekat ne ko par force da ngay dem jàngale loolu bu ñu ko defee bii yoon ñi ngi leeral sénégalais yi bu ñu ko defee daan jalgati parce que décret bi nga xam ne moom mooy wax ci réquisition mooy décret numéro 72 017 du 11 janvier 1972 dafa wax ne kin mën a réquisitionner mooy ki nga xam ne chef de service la maanaam censeur proviseur directeur d'école ak koo xam ni directeur des études la mais mënuñoo fekk ab jàngalekat créé en mai ci classe am ñu ne ko dañ lay réquisitionner loolu na leer donc loolu bu ñu ko leeralee ñu xamal leen ni jaay doole boobu ñu leen di jéem a puus ni leen fexe leen ba jaay doole am bu jaay doole amee ci jàngale mi day gën a day yokk ca xar mi karaw la gis nga fi mu toll nii xam nga lu mën a andi dal mooy comme ni ma ko waxee sànq comme ñun ñëpp d'accord nañ ni suñu diggante ak kii ji yore njàng mi wóoroon lii jàmm mooy ñu taal di koy teggi andi keneen koo xam si dal na mën naa andi jàmm ci njàng mi beneen bi mooy leen ameel jàngalekat yi ñu def ko te jàngalekat yi def oyofal bi mooy. mais indemnité ngeen di laaj wala départ du ministre. non mais finalement on se retrouve. on se retrouve xam nga actuellement jàngalekat yi ci boppam xam nga li ñuy wax ni yëpp pour ñu def ko dañ koy waxtaane mais Serigne Mbaye Thiam fi mu toll nii comme woodu dem. jàngalekat bu mu woodu dem te yow secteur bi. mais waa G6 sa ngi waxtaan yi. non déglu woo ma de. ñooñu xanaa déglu woo barki dem ñoom it la ñu wax. actuellement Serigne Mbaye Thiam ñëpp ngi demander la même chose par rapport à la gestion de Serigne Mbaye Thiam. ça alors que secteur nag mënoo koo jiite. yow kilifa kër boo ko nekkee
te waa kër gi nee na ñoo wuroo nañoo ak yow seen diggante yàqu na yàq goo xam ne mënatu leen a toog waxtaan kooko ku fa yaakaar ay saafara yaa ngi nax sa bopp donc fi mu toll nii saafara yii ñu war a waxtaane pour mu yombal ko xam nga Assane mais saafara yee bari c'est-à-dire man mosuma gis yéen il faut un médecin bu fort généraliste bu mën fajandoo lépp nopp ya bët ya tànk ya xanaa kay da nga naan nañ faj lii waaye nañ ma jox indemnité nañ ma aligné nañu xoolaat rapport ba nañu dàq ministre bi mais quand même non mais pourtant nag yi ñuy demandé benn jafewu ci pour ça bu ci nekk rek état moo dalul rek gis nga bu ñu daloon am vraiment koo xam si mën na dalal xelu ñëpp ñu woo ko mu yore njàng meeg njàngale mi ñun ñëpp ñu toog waxtaane ko dal am parce que xam nga dañoo wax ci français ne dafa am ce qu'on appelle les rapports subjectifs et les rapports objectifs c'est-à-dire que en réalité qu'on le veuille ou non diggante yu yàqu ci ñaar ñu war a toog waxtaan tant que diggante ba defaruwaatul pour sax mu jur jàmm dina jafe. loolu moo tax ma ne ma wax leen la loolu rek déjà doon na apaiser tension bi. comme diggante yi yàqu na te réew mi ñëpp jaaxle na ñëpp tiit nañ te njàng mi fi mu toll nii fi mu jëm baaxul. parce que bu fekkee état bi dafa jël ni léegi xeex moo ci des xeex ak 97000 jàngalekat yi loolu du solution naam sax commencé na ko parce que weer yëpp mi ngi xàppati salaire yu jàngalekat yi. parce que weer yi ñu génn xàppati bi metti woon na. waaye bii ñu jëm mooy gën a metti parce que bii ñu jëm moom xàppati yi nga xam ne moom lañ prévoir pour def ko mais nag damaa bëgg mu leer jàngalekat yi nee nañ même buñ téyee woon salaire bi lépp. taxul ñu bàyyi grève bi. te li nga xam ne mooy sun ak suñu yelleef tan koy kaas joxuñu ko. kon nag loolu pour mu leer ñoom buñ jàppee ni. bu ñu téyee salaire u jàngalekat yi wala ñu xuf la ci ëpp doole wala ñu xàppati ko dañuy toog dootuñu liggéey dañ leen di xoqatal ña ngi nax seen bopp loolu du solution. pour ñu andi ay saafara dal mooy ñun pare nañ pour wut jàmm. comme ñoom. parce que xeex bu amee jàmm war naa mën a am. mais concrètement mais nag comme ñoom lañ fay teg ministre bi ñu tàmbalee jàmm du gaaw am. bi ñu tàmbalee émission ba léegi gisuma yow naka ngeen paree pour wut jàmm di ngeen koy wax rek mais nee nga daal il faut que ñu. daal di signer 100 milliards yi léegi dafa mel ni. yéen amul bàyyi gi daal moom mooy problème bi. parce que bu fekkoon ni ubbi ngeen sax ay buntu yu nguur gi mën a porox ndolloo parce que moom it c'est vrai que dajalay bor warul kenn moom ñoo ko dajalee ka dandal ba fii passif bu rëy boobu yëpp waaye xanaa di ngeen ko may mu nooyi. waaw loolu lañ ko may mu nooyi xam nga Alaaji Assane bu la nit amee lee bu ko neexee comme ni nga ko waxee da lay xoj ne la danga may fay tey. ngeen dem tribunal. mu ñu waxtaan ñu nii lañ koy mën a fay ñoom ñu ngi leen di déglu 100 milliards yi li nu wax dafa ndaw par rapport ak niñ ko bëgg a fayee parce que doo amel nit 100 milliards. bëgg naan dama koy étaler ba ay 2022 ki 2023 duñ ko nangu. te at mu ne day yokk xam nga lu ñu jàpp ñun. mooy nañ jël ay mesures fortes. loolu la ñuy xaar ci président de la République. mu jël ay mesures fortes. wax ne man comme ni ma jëlee sama décision ne damay jël. mesure financière forte. waaw mesure financière forte loolu nga bëgg a wax. waaw non loolu c'est important. xamul tax parce que Alaaji Assane crise bi. lu mu jar rek. war na koo jaral président Macky Sall. war na ko jaral nguurug Sénégal. parce que lam mën a jur moo bari. dëgg la gis nga ndongo yi ci mbedd mi. di xeex ak ay policiers te may jàpp ne wax dëgg yàlla Sénégal war naa romb fu ay nit di marché. ak droit de marche nañ ko bindee ci constitution bi ñu leen di dóor. di dóor ay jàngalekat ci mbedd mi. di dóor ay xale yuy laaj ñu jox leen seen ak seen yelleef mooy lan mooy ñu dem jàngal leen parce que constitution moo wax droit à l'éducation wax dëgg yàlla man jàpp naa ni. en 2018 Sénégal war naa romb foofu. parce que bu doon sax dañ ne dañoo dóor. wala dañoo sànni wala dara moo tax policiers yi dóor leen waaye parce que ñun ñi ak Kaolack wax naan la bañ fa yeggee di bëgg a def marche ñun fédère mais préfet Kaolack bu ñu ko toppoon kon marche ba day jur li am Ziguinchor. parce que dañoo yegg si mu daal di ñëw ba bàyyi ba la veille mu woo sunu camarade bi fa nekk Mbaye Sarr. secrétaire général SADEF ni ko waa léegi man itinéraire bi ngeen jëloon léegi changé naa ko pour di ñu provoquer. pour que ñu daal di fippu. jàngalekat yi commencé noonu nañ leen défier préfet bi. man leen non nañ ànd ak dal. parce que bu ñu fi nekkee di jàmmaarloo ak ñoom. ñu ñëw fi di fi dóor ay jàngalekat ay livre ak ay lacrymogène kooku amul njariñ parce que ñun li ñu bëgg a wax mënuñ ñu ko tee wax. donc leen jàpp mooy nañ bàyyi seen jaay doole beeg seen xoqatalaate bi. nañu bàyyi jàngalekat yeeg élèves yeeg ku bëgg a marche mu nekk ci mbedd mi marche ci dal. kenn du sànni kenn du def dara parce que jàngalekat yi bu ñuy marche dañuy solo ba rafet ñii dañuy costume ñii sol seen de grand boubou bu rëy. ku nekk ñëw taxaw ñu takk seen morceau yu xonq di dox ndànk. di tenkam ba yegg fañ war a yegg taxaw ku ne jël parole wax li nga bëgg a wax. mais Alaaji Assane il faut aussi loolu ñu koy dénoncer. parce que amuñu droit aussi. ñoo xam dañuy marche pacifique. sànniwuñu xeer defuñu dara ñu leen fay fekk di leen dóor pour ci loolu ci lu mu tegu. donc loolu moo tax man pour man yooyu yëpp. ay mbir la yoo xam ne itinéraire yi moom bu mu leen jaxase te kenn yoon wi nga war a jël kay buñ leen ay jëlal ni mbedd Kaolack ak yeneen régions yi moom mbedd yaatu na ngeen jël beneen mbedd l'essentiel mooy ngeen def seen marche
seen message jàll. waaw mais dama ne ak mbedd bu ñu mën a jël. xam nga police moom da ko war a encadrer rek. tant que xeex amul man pour man tant que ay xëccoo amul xeex amul rek. pour man xeex moom du lu gën. waaw donc loolu la quoi mais man li ma jàpp mooy Alaaji Assane pour revenir ci point nodal bi parce que en réalité. luñ mën a wax tant que li koy saafara. waxaguñ ci. te bala may ñëw ci saafara wax nga ci sànq parce que il faut président lamb poosam mu xam ne lii xaalis a koy faj. oui ci mesure bu mag a koy faj. daal di ko ci def bu loolu bu ko defee léegi ñu ngi xaar ndax moom noppi na ko. waaw voilà ensuite li mu ameel jàngalekat yi ci ay avancement rappel extra ci ay këyit yu mu leen war a jox ci fonction publique. Mariama Sarr nekk foofu. aussi këyit yi yéex pour joxe ko. loolu aussi mu gaaw on parle même de modernisation. carrément avec la dématérialisation mu gaaw xam nga dématérialisation lañ ñu dig. mais boobaak léegi tey ba tey c'est vrai que temps yi ñu ngi gis ni mi ngi yëngutu mais ba tey ñun jàpp nañ ni comme dématérialisation bi commencé na war na mën a gën a gaaw pour jàngalekat jot seen i këyit parce que loolu mooy tax xam nga ñoom li ñu xamul mooy mot d'ordre bii ñun dirigeants syndicaux yi bu ñu ko bëggee yëkkati te amuñu luñ teg ci loxo jàngalekat yi mënta nekk parce que xam nga ñun ñëpp yéen ñëpp yéen a ngi nañ jigéen xanaa da nga naan ñu dolli rek da ngeen bëgg ñu dolli rek non leen ñu teg loolu du loolu la jàngalekat yi di laaj waaw moo tax ma ne xam nga aussi faut pas être un nihiliste quand même nga baal moom Mbodj bul ne teguñu dara teg nañu da nga naan yéen da ngeen bëgg lu ko ëpp bu ko defee ñi nga xam ni pare nañ pour àtte si sax xam fan lañ toll waaw léegi non du bëgg lu ko ëpp xam luñ bëgg rek ñun mais xëy na sax Alaaji Assane su fekkente ni tiri nañ ndàmpaay jaarale ko yoon xëy na état bi su fekkente ni jaarale ko yoon ba ku ci nekk li ci sa àq sa yelef la jox xëy na sax li muy tiit noonu xëy na du ci am mesure forte yi mu war a jël tamit su ko jëlee pour yenn yi nga xam ne ay dépenses yoo xam amul benn njariñ mu jaarale ko yoon ensuite budget ministère éducation bi tam ñu jaarale ko yoon parce que nag bëgg a jël lycée Mariama Ba bee bu ndaw bee nga xam ne matul ay 200 et quelques élèves la nga dem ne dama koy peinturaat ci 868 millions xam nga loolu tam ministère éducation mu ko def loolu njombe la bu ñu jëlee tamit ministère éducation bii boo fa demee bâtiment central bi ñu jël 104 millions def ko ca pàccee ko di ko peinturaat ni 104 millions lañ ko peinturé xam nga yooyu yëpp tamit ay tappale la donc ñun li ñu bëgg mooy ñoŋal alalu askan wi Alaaji Assane ñun mun ñu nekk ay liggéeykat nekk ay syndicalistes nekk ci secteur bi ñu jël xaalisu askan wi di ko dugal ci ab secteur bi noonu ñu koy pasaree di nga xam si ak alal joo xam ni ñun ñëpp dañoo sonn pour am ko te Sénégal du réew mu am daa am doole joo xam ni lu ne mën na ko xëy na ñu ngi ñaan ca kanam yokkute am ba nga xam ni yéen fi gis yëpp ci ay xeeti koom-koom ak am ak minerais yooyu ñu mën koo exploiter ba Sénégal jëm ca kanam mais ñun leenu jàpp mooy wax dëgg yàlla xaalisu ministère bi nen koy pasaree ci ay passation de marché yu jaarul yoon ba ARMP di ko wax 2014 loolu du suñu ndam même ñun ñii donc loolu nag ay mesures fortes lañ ci war a jël parce que ARMP moo ko wax du maa ko wax moo ni 2014 ni ñu jaarale budget bi jaarale ko ci yenn marché yu bëri jaarul yoon ci ministère éducation nationale sur Serigne Thiam donc loolu moo tax ma jàpp ni man Alaaji Assane fi ñu toll nii li ñu bëgg mooy nit ñi xam ne ñun jàngalekat yi amuñu intérêt ci njàng mi yàqu lan la leen avenir élèves yi jaral bu fi nguur gi nekkoon wala ministre éducation noonu laa ko koy laajee parce que il faut ñu xool ñaari wàll yi lan mooy seeni sacrifice parce que am réew dina toll foo xam ni dañ naan nag sacrifice donte comme ni nga ko waxee ku ne xam nga salaire ak ni mu tekk ci biir njaboot loolu moom buñ ciy discuter enseignant nañ foog ne da nga leen di sànni xeer wala dara mais sañ-sañ bu wér la ci ñoom waaw nit ki mënoo ñëw toog di añ ba suur ak sa njaboot naan ko muñal ba suba déedéet maintenant sacrifice yi ñun moo tax ñuy wax solution buñ koy wax mooy ku ne muñaas lëf mais ba fii dama gis dënn yee jóg muñ amagul. waaw Alaaji Assane xam nga léegi ñun la ñu jàpp ci sacrifice yi mën a def ñun jàngalekat yi mooy bi ñu demee ci terrain bi yëpp jàngalekat yi ñu waxal. ci rapport yi ñu jot ak terrain bi li ñu fa waxtaan ak ñoom. ñun waa FEDER li ñu jàpp mooy. su fekkente ni gouvernement Sénégal nangu na def ay jéego pour tiri ndàmpaay jaarale ko yoon. pour équité am. pour que jàngalekat yi bot di ci ni ne fayee liggéeykatu nguur gi ñu bàyyi ko parce que comme ni ñu koy waxee réew boo bëggee jàmm am fa day lalu ci dëgg li ngay def parce que damay joxe exemple bi ñu xalif général des Tidianes recevoir dama ne pour mu ñaan ñu pour ñu bàyyi dama ne ko xalif général man day dama lay wax rek li ñu boole ak état ci tënk parce que yow kilifa nga kenn du la téye lu yàgg boo jëlee borom kër boo xam ne dafa yore ñeenti soxna tabaski jot mu war leen a jox lu nu jëndee ndimo lu bees mu ni aawo bi yow day màggat nga jox naa la 3 junni pour nga wuti loo sol ni ñaareel bi yow day jox naa la 7 junni ni ñetteel bi yow day jox naa la 10 ndaxte yaay ñetteel bi ni ñeenteel bi comme yaay sama gone gu ndaw yow jox naa la 1 junni kër ga tas na mu ni ma dëgg la kër ga tas na xam nga nag loolu lañ ñu def ñun liggéeykatu nguur gi buñ ñu boddentee rek
dal du am donc état bi moo am intérêt. ci ñu tiri mbir mi. jaarale ko yoon. ku ci nekk gis ci sa bopp. ñun waxuñu jàngalekat kese de dañ ni système de rémunération bu équitable. boo xam ni képp kay liggéeykatu nguur gi da nga ci gis sa bopp. mais nangu ma ne ko nag léegi loolu buñ ci jëlee engagement. newul ñu def nangu ngeen ni léegi loolu buñ ko defee. non loolu lu defagul la. nangu ngeen ne ñu d'accord rek dañ ci d'accord ñun jàngalekat dañ ni néewul ñu jox ñu. dañ ni nan d'accord ci loolu. buñ ci d'accordee nag ñoom ñu jël mesures yi ñu war a def nag ñu jox leen temps. ah oui ñu dellu ci classe yi. jox leen temps nag. ñu jël mesures yi. mais nag mu am ay dates yu précises yoo xam moom lañ koy defee. te du nekk ay dates yoo xam dañ koy sànni ca àll ba. pour bëgg ñun ñu di def affaire naxaate. loolu bu ñu ko defee. kon yéen problème bi problème mu réglage rek la. voilà problème ñu d'accord non ñu d'accord parce que d'accord guñ ñoom ci loolu. pour yamale liggéeykatu nguur gi. mais ñoom mënuñoo jël suñu xaalis def lu ci ay recherche jox cabinet privé ba pare. mais ils sont obligés de le faire. quand même mais loolu kenn waxagu ko. jotagul bu ñu yàq suñu xaalis ci loolu mais yéen laa. non li ngay wax nii waxuñu loolu Alaaji Assane d'accord kon il faut d'accord c'est-à-dire que ñoom buñ ñu d'accord ñun léegi ñun d'accord nañ pour boddi compte bi am ci liggéeykatu nguur gi ñun d'accord nañ ci xanaa ñoom dañoo naax léegi lan moo tax ñu deflu audit bi kon waaw léegi xam nga booba lan moo tax ñu deflu ko ba ñuy def lu audit bi dañoo jàppoon ni ñun li ñuy ñaxtu ñun jàngalekat yi médecins yi di ko ñaxtu ñeneen di ko ñaxtu ni daa am boddi compte bu am ci ni ñuy fay liggéeykatu nguur gi surtout ci ndàmpaay yi ñoom dañoo jàppoon ni loolu amul ñoom loolu lañ jàppoon parce que ñun yàgg nañ koo kaas léegi nag bi ñu nee ba jox ko cabinet bi nag cabinet bi mu ko déposé même bañ koy partagé daa am partie buñ ca nëbb parce que jàpp nañ buñ ñu ko wanee coow li gën a rëy mais comme ñun cabinet ba dañoo fàtte ñoom ne cabinet bi rencontré nañu ñun ñëpp ñun syndicat yi ba muy def étude bi parce que pour mu sérieux il faut mu rencontrer état rencontrer liggéeykat yi ñun ñëpp rencontré nañu suñ kuréel yi pour wax ñu lan mooy jafe-jafe yi ñu génn bulletin de salaire yi teg ci table ji donc ñun li ñu jàpp mooy nañu waxante dëgg gis nga fi ñu toll nii pour jàmm mën a am day lalu ci dëgg parce que jàmm boo xam ni ci ay naxaate la lalu li tubaab di wax c'est pas une paix durable dëgg la pour que jàmm ji sax il faut ñu régler ko noo xam ne ci dëgg lañ koy teg loolu tax jàngalekat yi li nga wax ne lan lañ pare parce que question bu am importance nga posé lan la jàngalekat yi pare pour def pour jàmm mën a am pour ñoom ñu def concession mooy bu ñu demee ba état bi d'accord nii lii ñuy ñaxtu ci dëgg lañ ko teg que lim ñu ameel pare na pour fay bor bi ñu waxtaan ak moom ci échéancier boobu noonu la ñu koy fayee boo xam ne bu jaadu la boo xam ni tamit duñ ko yóbbu ci ay at yi 2019 ki ay 2020 ki 2030 léegi bañ noppi nag ñu doog déggoo ci ni ñuy fayee jàngalekat yi ndàmpaay jaarul yoon ñu tiri ko jaarale ko yoon loolu suñu ko defee ñun jàngale yi xam lu ñuy def booba seen affaire tappale bi ñu def bërki démb naan yokk nañ 2 semaines ci njàng mi day jeex léegi bu boobaa xam ñu lu ñuy def daam baatu tappale dañuy ñëw 100 fois yaa nga wax ci émission bi baal gars yi nag tappale bi dafa bari parce que boo nee damay tëggaat année scolaire bu bees boo xam ne njàng mi jeexagul grève bi jeexagul xam nga ko naxaate la léegi boobaa nag grève bi bu jeexee ñu toog nag ñun ak ñoom ñu tënk nag léegi benn calendrier bu bees boo xam ne jàngalekat yi bu dee lañ leen doon xañ jox nañ leen ko ñu kontaan ñu d'accord ñoom nag yokku année bi lekk seeni waxtu ñu nangu koo yokk bu ko defee ku ci nekk la nga doon dab-dabaatal nga mën koo dab-dabaatal mais bii yoon grève bi am nii musta am Sénégal pourquoi parce que guleet ñu toll ci mois d'avril composition premier semestre nga xam ne ña ngi ko waroon def février ba instant bi ba suñu joon yàlla yi tey amul presque benn lycée Sénégal boo mën a dem élève ne la sama bulletin ngi nii ci premier semestre alors que instant bii la ñu waroon def deuxième semestre pour commencer waajal examen yi donc kon situation bi nekk nii contrairement ni ko directeur des examens et concours di oyofale di ko ñàkkal fayda pour nax sénégalais yi te gis nga benn affaire Alaaji Assane bëgg naa ko leeral sénégalais yi gis nga bu ñu bëggee forcer njàng mi doxul cours yi doxul normalement ci public bi élèves yu bari bu ñu waroon def fukki leçon ak juróom-ñeent wala ñaar fukki leçon ñaar lañ toll wala ñett wala juróom ñu bëgg a jël loolu teg ko ne daan ne léegi dañuy organiser seen i examen seen yoon nekkul ci ndax élèves yi jàng na ñoom jànguñu loolu bu ñu ko fa bëggee def ay coow la fii indi loolu baaxul te kenn waru cee ànd ku nekk ci réew mi parce que le Sénégal est surveillé système éducatif bi dañ ko surveillé maintenant ñu ngi lay gërëm Dame Mbodj xam naa waxtu wi moom jeex na tàkk mais ci seen i prochaine ndaje ngeen boole ci rek yéen it lan ngeen noppee tegal nguur gi comme sacrifice bu ko defee xëy na moom dina ñëwee beneen bunt parce que ba wax ngeen ko noo xam ne moom it xam na ni il faut mu ñëwee beneen bunt waaw ndax yëf yi moom bunt bi kenn ko daaj comme duñ ko daaj dañ koy fexe ubbi en tout cas ñun waa FEDER ci turu jàngalekat yi bokk ci FEDER yépp ñun jàpp nañ ni lii am ni baaxul ci réew dëgg la te jàpp nañ aussi ni nguur du jaay doole fii ñi buux président Macky Sall ne ko jàmmaar lool ak jàngalekat yi jàpp naa ne ñooñu buñ ko ci buuxee ba mu ñàkk nguur gi ñooy dem ànd ak ñeneen ñu yore nguur ga donc loolu na fa teey maintenant nag ñun jàngalekat yi kenn mën ñoo xoqatal
bu dee réquisition la wax naa léegi ne loi bi permettre leen ñu réquisitionner ay jàngalekat créé en mai. bu dee nag tamit jaay doole la ñu ngi dagg salaire yi jagg bu metti boo xam jaarul yoon te grève bii sax waruñu woon dagg salaire yi parce que ñun laajuñ lu bees dañ ñoo xañ suñu ak suñu yelleef ñuy xeex. léegi nag moo tax ku bëgg jàmm ci réew mi. da ngay bàyyi di kañ président bi ne ko songu leen ku ko songuloo tamit mi ngi koy dugal ci guute. ñun li ñu jàpp mooy. li ñu war a wax mooy lijjanti seen ministère éducation bii nga xam ni coow li bari na. Serigne Mbaye Thiam digganteem ak jàngalekat yi yàqu na ñu wut ci ay saafara yii nga xam ne ñun vraiment moom comme jàpp nañ ni secteur bii dafa laaj dal jàngalekat yi kenn mu leen a xoqatal te moom am na seen relation yu yàqu yu nekk seen diggante man jàpp naa ne bu ñu bëggee dal moom luy gën a gaaw mooy ñu jële ko fi. beneen bi nag mooy ñu fexe ba vraiment lii jàngalekat yi di ñaxtu. état bi jël ci ay engagement tiiri mbir mi jaarale ko yoon ndàmpaay ñu jaarale ko yoon bàyyi bodd bi ñuy boddi jàngalekat yi leneen amel seen 100 milliards ñu wax leen nu leen koy fayee ci échéance bu xam ne jaadu na xel mën na koo nangu. état ko ci 2018 bi loolu jàpp naa ne suñu ko defee. jàmm mën na am jàngalekat yi yokk waxtu yéen doon liggéey. daal di delluwaat ci classe yi. bu ko defee ñu daal di am jàmm ñu génn ci grève bi bu ko defee ñu toog ay ati at. grève dootu fi amati. jërëjëf loolu daal ñun maa ngi gërëm ñëpp. jërëjëf Dame jërëjëf di kontaan ci li ma ñëw ci yoon wi. maa ngi lay gërëm di ñaan ni liñ fi wax ni vraiment yaakaar nañu kilifa yi ñu ngi ñuy déglu. et que ñuy wax ne ñun waa FEDER bëgguñu. année bi yàqu parce que année blanche catastrophe. incha allah yàlla mën na ko mu fekk rek ku nekk ci disposition ni ma koy waxee teg as lëf ci suuf bu ko defee jàmm del si waaye yéen it obligation de résultat ngeen fexe ba examen yi gone yi jàll lu ko mooy nag daam naa la dàq de bi yoon radiation ba foofu lay ñëwee nag parce que mënuñu amee enseignant xam ne gën noo dégg tubaab aussi élèves yi mënut a ne. du ñëpp am na mais nag ñoom ñoo leen recruté de jàngalekat yi recruté wuñ seen bopp. jërëjëf Dame Mbodj vraiment amoon nañu mbégte ni nga ko waxee ànd yow it ak yow ci émission yoon wi Dame Mbodj mooy secrétaire général Cusems authentique coordonnateur bu FEDER ci technique bi Aliou Ba El Hadj Assane Gueye ci micro bi ba alxamis ak jàmm incha allah.